بأن حبيب الله طه محمدا شفيع الورى المقبول ينجي ويمنح. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على رسول الله مولانا برهام ابن عبد الله. mbokk yi ñi ngi leen di nuyu di leen ziar di nuyu le khalife général de Medina Baye Seydi Moulaya Cheikh Ahmed Tidiane Ibrahim Niass, di nuyu l'imam de la grande mosquée de Medina Baye Seydi Moulaya Cheikh Ahmed Tidiane Ali Cissé, di nuyu le porte-parole de la Fayda Ibrahimia Seydi Moulaya Cheikh Mohamed El Mahi Ali Cissé, waaye itam di nuyu le président d'Ansaruddin Seydi Moulaya Cheikh Mohamed El Munhamina Ibrahim Niass ak mboolem njabootu Mawlana Cheikh al Islam. mbokk yi ñi ngi ñëwaat ak yéen ci suñu chaîne YouTube bii di Barham Vision. tey nag ñu fas yéene def suñu ñeen fukk ak juróom benneelu dars ci ruuxul adab. Mawlana Cheikh al Islam mi ngi naan fal ilmu amri huwa imaamul amali kama ataa an taaha xayri rusuli. As for on my life that the knowledge is the guide on all actions, as was reported by Taha, the best prophet. Je jure sur ma vie que la connaissance est le guide sur toutes les actions, comme cela a été rapporté par Taha, le meilleur prophète. mbokk yi Mawlana Cheikh al Islam Alxaaji Ibrahim Niass mu ne fal ilmu xam-xam amri gëñ naa ko ci sama dund huwa moom xam-xam imaamul amali mooy njiitu jëf yi kama ataa comme nu mu ñëwee antaaha bàyyeekoo ci yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam xayri rusuli moom mi gën ci yenent. mbokk yi Abul Faydu Tijaani Barham ibn Abdullah mu ne man Baay maa ngi leen di xamal ni xam-xam dama koy gën ci sama dund ni moom mooy njiitu jëf yépp comme ni nga xamante ne noonu la ko yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mi gën ci yenent waxee. kon mbokk yi ñu gis ci rek ni Baay mi ñuy wax ni doomu aadama lépp lu muy def rek na jiital xam-xam ca la muy def. ba tey itam Mawlana Cheikh al Islam wax ñu ne yàlla dafa wax ci Alxuraan ni waqul rabbi zidni ilman. aaya bi mu ne yow yeneen ci yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam foo toll rek na nga naan sama boroom maa ngi lay ñaan nga dolli ma xam-xam. kon nag ñun nañ ci déggee ni dañoo war fu ñu toll di ñaan yàlla mu dolli ñu xam-xam ndaxte xam-xam mooy lépp. waaye itam Baay wax ñu ne ci yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ci xadis ne al ilmu imaamul amali wal amali taabiun lahu. mu ne kat xam-xam mooy njiitu jëf, jëf bu ñëwee day topp ci ginnaaw xam-xam. kon ba tey itam nañ xam ni la nga xamante ne amuñ ci xam-xam bu ñu ko sax jéem. bu fekkee ne bëgg nañ ko jéem nag nañ wuti xam-xam bi. ba tey itam ñu gis nekk fu Mawlana Cheikh al Islam bind mu ne muhammadu yaa xayral anaami wasilati xabaaka ilaahi maa yafuutu maqaala. mu ne ko yow Muhammad yow mi nga xamante ne yaa gën ci mbindeef yi yow kat yaay sama wasila may na la sama boroom te moo di yàlla la nga xamante ne ëpp na nit di ko wax ndaxte nit mënu ko wax ngir may yu kawe yi nga xamante ne yàlla may na la ko nga doon jëmmi xam-xam ci kaw suuf. kon ñun ñépp nañuy taqoo di ñaan xam-xam. ñu nettali ñu ne dafa am benn waay da doon tukki mu ñëw ba ci benn dëkk mu tombeek timis. xam nga nit buy tukki moom may nañ ko mu wàññi li nga xamante ne mooy 14 heures ak 17 heures tisbaar ak tàkkusaan ndaxte ñaar yooyu yëpp mu ne ñeenti rakaa la dangay julli ñaari sëlmal loolu may nañ la ko
ndaxte jamono yenent bi saxaaba yi sax ñëw nañ ne ko ñun bu ñu suñoon du ñu wàññi mu ne leen sarax la boo xamante ne yàlla moo leen ko jox kon na ngeen ko appliqué waa ji nag moom mu ñëw tombeek timis te timis kenn du ko wàññi moom daal ñu ne mu julli 2 raakaa rek sëlmal nit ñi ne ko ah sëñ bi yow looy def ni mu ne damay wàññi am kenn ku toog ci wetam mu ne ko ah boo amee fitu wàññi timis de yaakaar naa ni nga defoon 1 rakka ak genn wàll moo gën ñun nag li ñuy laajte mooy 1 rakka ak genn wàll moom loolu nan lañ koy jullee loolu day wone rek ni waa ji amul xam-xam ci li muy def loolu yàlla nañ ci yàlla musal yàlla nañu yàlla may ñu takkoo xam-xam di santaan ñëpp di gërëm ñëpp wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin jërë ngeen jëf